document de passation de service sur ce que j'ai trouvé. Parler directement avec les Yembolois. Mais un constat avait été fait que sur le document de passation de service, il y a un point qui intéresse les Yembolois, qui fait l'objet de beaucoup de polémiques. C'est les 23 hectares, le fameux lotissement administratif qui est à Gadaye. Alors, dans le document de passation de service que j'ai reçu du maire sortant, vraiment, il n'y avait pas d'éléments concernant ce découpage, ce lotissement administratif. C'est ça qui avait fait. Pour moi, par option, je m'étais dit, je ne peux pas partager l'état des lieux avec le conseil municipal, avec la population de Yeumbeul, sans parler des 23 hectares. Et moi, j'ai pris l'option de dire, je vais retarder l'état des lieux que je dois faire pour prendre une démarche qui me permet d'avoir des éléments officiels sur les 23 hectares avant de faire l'état des lieux. C'est une option, mais c'est celle-là que j'avais prise. Et c'est ça qui a fait qu'aujourd'hui, le 30 novembre, nous sommes presque à la fin de l'année. Après quelques démarches que moi-même j'ai entrepris, jusqu'à pouvoir collecter quelques informations officielles sur les 23 hectares de Gadaye. C'est à la suite de tout ça que j'ai décidé de faire aujourd'hui ce que vous appelez d'habitude l'état des lieux de la situation de la nouvelle gestion. Alors, avec le conseil municipal, nous avons parcouru l'état des lieux, ce que j'ai trouvé sur place. Je vais aller vite parce que déjà, on a présenté la commune, la situation de la commune, on a présenté ce qu'on a trouvé, le conseil municipal et l'ensemble de tout ce qu'on a trouvé. On a fait cette présentation, on a partagé sur le personnel qu'on a trouvé sur place. On a partagé aussi sur les projets de l'État qui sont en cours dans la commune. On a aussi partagé sur les projets de la commune que j'ai trouvés en cours. Là aussi, on est revenu sur l'état d'exécution du budget de l'année 2021. On a fait l'état des lieux. Et on est revenu aussi sur l'ensemble de tout ce qui est livre comptable qu'on a trouvé. On a partagé tout ça avec le conseil municipal. On est allé faire l'état des lieux, l'état civil. Tout ce que j'ai trouvé, on a partagé avec le conseil municipal. On a fait aussi l'état des lieux de l'ensemble de tout ce qu'on a trouvé comme logistique. Déjà, c'est sur le document. Et tout ce qui suit comme matériel et tout ce qu'on a trouvé sur place. On a mis ça dans un document qu'on a partagé avec le conseil municipal. Tout ce qui est bien aussi, meubles et immobilier, tout ça, c'est dans un document. Et on a partagé aujourd'hui avec le conseil municipal. Alors, tout ça, c'est dans un document que nous avons mis à la disposition du conseil et que nous mettrons aussi à la disposition de la presse, à tout un chacun qui va vraiment consulter ces documents qui parlent de l'état des lieux de la commune de Yeumbeul Nord. Comme j'ai dit tantôt à l'entame de mon propos, ce qui avait le plus retardé cette déclaration ou bien l'état des lieux qu'on devait faire depuis le début, c'était la situation foncière. La situation foncière globalement, mais particulièrement les 23 hectares. C'est pourquoi aujourd'hui, bien que je n'ai pas encore fait la situation globale du foncier, mais au moins les quelques éléments que j'ai sur le lotissement administratif de Gadaye me permet aujourd'hui de faire l'atelier et de partager ça avec les populations de Yeumbeul, parce que c'est une demande forte, c'est les populations qui veulent savoir qu'est-ce qui se passe sur les 23 hectares. Les quelques informations que j'ai, vraiment, je partage ça avec les populations pour vider vraiment ça. Donc, comme j'ai dit, lorsque je suis arrivé le 17 février 2022, il n'y avait pas d'information sur le lotissement administratif de Gadaye. Je n'avais pas d'information. Donc, c'est pourquoi j'ai établi une certaine démarche pour me permettre vraiment d'avoir les documents concernant ce site qui est à Gadaye. Donc, ce que j'ai fait, déjà le 26 août 2022, donc j'ai écrit 3 correspondances. Une
j'ai écrit au maire sortant, j'ai écrit au chef du bureau de domaine, j'ai écrit au chef du bureau du cadastre, j'ai écrit au chef du bureau de l'urbanisme. Ces correspondants, je les ai écrits le 26 août 2022. Et leur demandant de me donner les documents sur lesquels je peux m'appuyer sur le foncier globalement de Yeumbeul, mais particulièrement sur le lotissement administratif de Gadaye. Parce que lorsque je suis arrivé, je n'avais aucun document sur lequel je peux m'appuyer pour parler de ce site. Après ces correspondances que j'ai envoyées le 26 août, à la date du 6 septembre, j'ai reçu la première réponse du chef du bureau des domaines qui m'a donné les premiers éléments officiels sur le site de Gadaye, le 26 août, avec tous les documents qui l'accompagnent. Et il m'a demandé aussi, si je le désire, effectivement, je lui ai demandé qu'au-delà de la mise à disposition des documents, je voulais aussi rencontrer les services et vous rencontrer pour échanger de vive voix pour la suite de ce dossier. Donc il m'a envoyé ça le 6 septembre et il m'a demandé aussi de venir à sa rencontre avec ses services pour discuter de vive voix. Ce qui est fait. Après la réception des documents, je me suis rendu au service des domaines pour avoir des compléments d'information de vive voix avec le chef du bureau des domaines. À la suite de ça, le 4 octobre 2022, j'ai reçu aussi une réponse du maire sortant qui m'envoie aussi les documents que j'ai demandés afférents au lotissement administratif de Gadaye. Donc, ces deux documents, lorsque je les ai comparés, effectivement, j'ai vu que ces deux documents sont conformes. Mais au moins, officiellement, c'est des documents qui me permettent d'avoir les premiers éléments officiels. Bien qu'on rencontre beaucoup de choses, on parle beaucoup de choses, mais officiellement, ces deux documents me permettent au moins d'avoir quelques éléments officiels sur le site de Gadaye. Alors, ces documents compilés me donnent déjà un certain nombre de documents. Le premier document que j'ai reçu, c'est la délibération numéro 6 de la commune de Yeumbeul Nord, datée du 7 avril 2015. Et cette délibération-là qui portait avis favorable sur le projet d'aménagement d'équipement collectif près de Gadaye pour l'affectation de 25 hectares, 32 à 10 centières. C'est cette fameuse délibération qui avait demandé à l'État d'octroyer à Yeumbeul Nord ce site pour abriter des projets futurs. Et j'ai reçu cette délibération. Sur le document aussi, j'ai reçu le décret présidentiel numéro 2018, 1740 du 11 septembre 2018, portant déclassement de 23 hectares, 99 ar, 95 centières du périmètre de reboisement de la restauration des Niayes zone Malika pour la réalisation d'un projet d'aménagement lotissement d'équipement collectif. J'ai aussi reçu ce document, ce décret-là. J'ai aussi reçu l'arrêté ministériel numéro 491 du 14 janvier 2019 portant autorisation de lotir d'un TNI d'une superficie de 23 hectares, 99 à 95 centières dans la commune de Yeumbeul Nord. Après cela aussi, j'ai reçu le protocole d'accord signé entre les maires sortants et l'entreprise El Hadj Moustapha Diop. Ces deux protocoles, ce premier protocole porte sur les 23 hectares, 99 à 95 centières. J'ai reçu un document, un deuxième protocole entre le maire sortant et l'entreprise El Hadj Moustapha Diop. Aussi, ce deuxième protocole aussi parle spécialement sur 20 hectares. C'est le deuxième protocole. Et j'ai reçu aussi le plan global du site des 23 hectares. J'ai reçu aussi la liste d'attribution, la liste définitive d'attribution des parcelles au nombre de 492 signée et paraphée par le maire sortant, le sous-préfet de l'arrondissement de Niayes et le chef du bureau des domaines de Pikine. On m'a aussi remis la liste elle est avec moi. Maintenant, ce document après analyse sur le décret, sur l'arrêté ministériel. C'est l'arrêté qui précise qu'est-ce qui est prévu sur le site, sur les 23 hectares, 99 arts, comme j'ai dit tantôt, sur les 23 hectares, 99 arts, 95 centières, qu'est-ce qui est prévu dans ce site? C'est l'arrêté ministériel qui le précise. Et dans l'arrêté ministériel,
il est écrit équipement du lotissement énuméré sur pour le site A. Sur l'arrêté maintenant, ils ont dit que sur ce lotissement, il est prévu 613 parcelles, il est prévu 2 centres de formation professionnelle, une station de service EDK Oil, 3 petites mosquées, une paroisse, un complexe scolaire et maternel, un centre d'hémodialyse, un centre commercial, un parking municipal, un daara moderne et siège des imams, un poste de santé et une maternité, une grande mosquée, un marché moderne, une maison des jeunes et de la culture, un plateau sportif, 2 espaces verts, une maison de délégués de quartier. Donc c'est sur cet arrêté où c'est prévu ce qui est dans le site. Et l'arrêté est là, on va mettre à votre disposition. Donc, c'est ça que j'ai reçu comme document. C'est ça que j'ai trouvé officiellement sur ce document-là. Donc, ces analyses, on a analysé tout. Et c'est ça qui nous a permis aujourd'hui d'avoir les premiers éléments sur le site. Ce qu'il faut préciser maintenant, tous ces documents-là seront mis à votre disposition, à la disposition des populations. Parce qu'aujourd'hui, comme nous sommes à l'ère de la communication, il faut partager avec les populations. Ce qu'il faut préciser, c'est qu'il y a 2 protocoles. Le deuxième protocole précise que après terrassement et aménagement du site, il a été constaté que sur le site n'était disponible que 20 hectares sur les 23 hectares affectés. C'est ça qui a fait qu'il y a un deuxième protocole qui parle sur les 20 hectares. Sur le site, il n'y a que 20 hectares. Ce qu'on a aménagé présentement sur le site, c'est 20 hectares. Les services ont dit que ce qui est disponible, parce qu'ils ont fait, d'après ce qu'ils ont expliqué, le service des domaines, ils ont dit qu'il y a chevauchement d'assiettes entre ce qui devait être donné à Yeumbeul Nord et l'autre site qui devait être affecté à un autre. Donc il y a chevauchement d'assiettes et au finish, Yeumbeul Nord ne pouvait avoir sur ce site que 20 hectares. Donc c'est cette situation qu'on a trouvée. Et c'est ça qui est aménagé actuellement. Et dans cet aménagement, ce que j'ai dit, la liste de tout ce qui est prévu est là-bas. Donc la liste, elle est là. Je l'ai dit tout à l'heure, les centres, tout ce qui est prévu sur le site, je l'ai cité tout à l'heure. On a regardé le plan d'aménagement, le plan qu'on a fait. Et sur le plan, effectivement, sur les 23 hectares, 99 arts, 95 centiares, les 613 parcelles, ils sont sur le plan global. Tout ce qui est prévu comme site pour l'aménagement des équipements collectifs, ils sont sur le plan. Donc, sur le site, la seule différence, c'est que sur le site, on a aménagé que 20 hectares. Et sur les 20 hectares aussi, on a vérifié que lorsqu'on a fait la ligne, sur les 20 hectares, il n'était disponible que à peu près 492 parcelles. On a vu la ligne où il s'est arrêté. Le plan est là aussi, on va le communiquer. Et on va mettre à la disposition. Maintenant, là où on a arrêté sur les 20 hectares, on a constaté qu'il n'y avait que 492 parcelles disponibles. C'est ça qu'on a trouvé sur place. Et ce qu'il faut aussi préciser, c'est que sur les 492 parcelles qui sont sur le site, les 492 parcelles ont été attribuées par l'équipe sortante. Donc sur le site présentement, il n'y a aucune parcelle disponible. Les 492 parcelles disponibles sur les 20 hectares, ces 492 parcelles ont été attribuées. Et j'ai la liste définitive des attributaires, ils sont là, ils sont 492 personnes. Donc, je vais aller sur la situation suivante avant de revenir globalement sur les 23 hectares. À la suite de cela, on m'a envoyé aussi une lettre, une demande datée du 3 août 2020, signée par le maire sortant. Et cette demande, il a écrit au chef du bureau des domaines pour lui demander
l'accompagnement pour la compense foncière de 3 hectares 70 Santiar 6 à Warouaï. Il a écrit le 3 août pour demander la compense sur les 3 hectares 70 Santiar. Le 28 décembre, le chef du bureau du domaine a écrit aussi une correspondance au chef du bureau du cadastre pour lui demander la suite à donner par rapport à cette demande du maire de Yeumbeul pour la compense des 3 hectares. Le même 28 décembre, il a écrit aussi au chef du bureau départemental de l'urbanisme pour lui demander d'étudier la demande du maire de Yeumbeul pour la compense pour les 23 hectares manquants. Donc, le 8 janvier 2021, le chef du bureau le départemental de l'urbanisme a répondu pour donner avis favorable sur la demande du maire pour la compense des 3 hectares à la commune de Yeumbeul Nord. Ça aussi, on me l'a donné. Cette réponse du chef du bureau départemental de l'urbanisme. À la suite de cela, on m'a aussi donné un procès verbal daté du 7 avril 2021 entre le sous-préfet de l'arrondissement de Niayes, le maire sortant, le chef de service départemental de l'urbanisme de Pikine, le chef du bureau des domaines de Pikine et le chef du bureau cadastral de Pikine. Ce PV est sanctionné par des propositions non définitives sur les 3 hectares. Dans ce PV, chaque intervenant a proposé qu'est-ce qu'il pense sur les 3 hectares qui restent. C'est juste un procès verbal de proposition. Mais rien n'a été arrêté sur ce procès verbal. Donc, officiellement, comment je parle, c'est ça que j'ai reçu comme document officiel qui me permet de parler sur les 23 hectares, officiellement. Donc, pour conclure, sur le site de Gardaï, il y a 23 hectares, 99 arts, 95 centiares prévus sur le décret présidentiel. Sur le site, c'est 20 hectares réellement qui sont aménagés avec 492 parcelles sur le site. L'autre précision, c'est que les 492 parcelles sur le site ont été attribuées par le maire sortant et la commission sortante. Tout est attribué, la liste est la liste définitive, elle est là avec moi. Et les équipements collectifs que j'ai cités tantôt, qui étaient prévus sur ce site, les sites sont là-bas, sont restés intacts, on ne les a pas touchés. Donc tout ce qui est prévu comme équipement collectif, sur le plan et sur les sites, ils m'ont dit qu'ils sont là, intacts, on ne les a pas touchés. Donc, la demande de compense adressée par le maire sortant aussi, cette demande, elle est là, elle est de vigueur. Je vais hériter ce dossier des 3 hectares pour maintenant diligenter la suite. Donc, c'est là où nous en sommes officiellement. Maintenant, on va partager, comme je dis, tout ça. Il y a un autre élément sur lequel je dois revenir, qui est important, sur la liste définitive des attributaires. La liste, elle est là, c'est 492. Et cette liste est signée par le maire sortant, le receveur, le chef du bureau de domaine et le sous-préfet de l'arrondissement de Niayes. C'est bien à préciser. L'arrondissement n'existe plus, mais le document est signé par le sous-préfet de l'arrondissement de Niayes. C'est la liste définitive. Arrêtée à 490, mais ils ont mis un état bénin pour dire qu'il y a 2 parcelles qui ont été ajoutées sur les 490, qui fait 492. Donc ça aussi, j'ai vu sur le plan, toutes les parcelles sont sur le plan. Donc ces 400 ont été données. Maintenant, il y a la liste définitive. Moi, l'option que j'avais, par souci de transparence, j'ai décidé de mettre tous ces documents-là à la disposition de la population. Lorsque je suis arrivé sur la liste définitive, j'ai pris la décision d'afficher la liste ici publiquement, pour que tout un chacun sache ce qui est dans les listes. Mais je suis heurté à une situation, parce que dans la liste aussi figurent des données personnelles. Parce que le nom des gens, leur date de naissance, le numéro de pièce d'identité.
Donc, j'ai consulté des spécialistes, effectivement, ils m'ont dit que sur le plan de la loi, il y a des personnels. Avant de les publier, il faut s'assurer de toutes les garanties devant la loi. Si tu le garantis alors que tu exposes le personnel des champs, ça c'est j'ai consulté des spécialistes franchement, mais les avis même ne sont pas concordants. Les avis sont divergents. Ça aussi je tiens à le dire, mais je vais continuer la réflexion. Et dès que maintenant la loi me permet de le faire, je le ferai parce que c'est mon option, je vais l'afficher. Je vais voir avec les deux personnes qu'est-ce qu'il faut faire. Mais l'option que j'ai, c'est d'afficher la liste pour que tout un chacun cherche ce qui est dans les listes. Il faut tout partager avec les populations. C'est ça mon option. Donc maintenant, je suis en train de voir l'histoire des données personnelles. Qu'est-ce qu'il faut en faire? Et quels sont les moyens qu'on peut avoir pour mettre à la disposition des populations cette liste-là. Alors, c'est ça qui m'amène à dire que depuis que je suis arrivé ici, j'ai reçu beaucoup de demandes d'autorisation de construire sur le site. Et toutes ces demandes-là sont ici. Je ne l'ai pas encore signé. Et j'attendais vraiment d'avoir toutes les informations avant de signer quoi que ce soit. Alors, il y a des informations qu'on m'avait données, bien que ce n'était pas officiel. On m'aurait dit que le promoteur qui avait gagné ce marché avait fait une opposition sur le site depuis le tribunal. Mais je n'ai pas reçu le document officiellement. Ce même promoteur est venu à mon bureau me dire verbalement que j'ai levé l'opposition. Je l'ai levé. Mais je n'ai pas reçu le document officiellement. Ce qui m'amène à dire aujourd'hui, je n'ai aucun document qui s'oppose juridiquement à l'exploitation de ce site. Il y a beaucoup d'avis. Mais je n'ai pas reçu actuellement un document juridique qui s'oppose à l'exploitation de ce site. Je demande au conseil municipal, à l'ensemble de la population, si quelqu'un dispose d'un document juridique qui peut donner l'objet d'une opposition sur le site, on n'a qu'à l'amener pour qu'on l'exploite. Parce que je veux qu'on vide vraiment ce dossier. On partage tout. Mais comment je parle, je n'ai pas de document officiel qui interdit l'exploitation de ce site. Et j'ai reçu des demandes d'autorisation de construire. Et la liste, comme j'ai dit, je l'ai regardée. Il y a la légalité et la légitimité. Moi, je juge la légalité. Est-ce qu'aujourd'hui, la liste qu'on m'a donnée, cette liste, elle est légale? C'est ça que je vérifie. Si la liste, elle est légale. Maintenant, les attributaires, les bénéficiaires, quelqu'un qui a reçu une parcelle, est-ce que je regarde son document, est-ce qu'il a reçu légalement? Si cette personne maintenant suit les lois et les règlements en cours dans ce pays, passe par tous les circuits normaux de demande d'autorisation de construire, le document m'arrive ici en passant par un circuit. Et tous ces services approuvent. À mon niveau, je reçois les demandes. Je dois valider et donner maintenant au sous-préfet pour faire la dernière validation. C'est l'avant-dernière étape de l'autorisation de construire. Donc ces dossiers sont là. Mais avant de signer, il faut que je regarde. Maintenant, si je n'ai aucun élément d'opposition juridique sur les autorisations de construire, moi aussi je suis un légaliste. Je ne peux pas m'opposer sur quelque chose alors que je n'ai pas d'élément juridique. Si je n'ai pas d'élément juridique, je suis obligé de signer les autorisations de construire pour qu'elles suivent leur circuit normal. Ça aussi, je tiens à le préciser. Bien que la loi permet au sous-préfet, si je refuse de signer, de contourner et de signer, mais il faut préciser aussi, la loi me permet aussi, s'il signe en mon contournant, la loi aussi me permet d'attaquer cette procédure. Mais tout ce qui demande constant, c'est qu'au moment où je parle, je ne reçois aucune opposition et les demandes d'autorisation sont là. Et c'est des citoyens qui ont ce document, ils ont demandé d'autorisation à construire. Aujourd'hui, rien. Aujourd'hui, je n'ai pas quelque chose qui me permet de m'opposer à autoriser ces documents. En plus de ces parcelles, il y a des équipements collectifs qui sont sur le site. Et ça qui fait d'ailleurs, c'est ça qui faisait l'objet de la délibération qu'on a fait en 2015. Parce que la commune voulait avoir ce site pour y mettre ses projets, les projets futurs. Donc il y a des projets que la mairie a prévu de réaliser sur ce site et on doit les réaliser. Donc ce site aussi, la commune en a besoin pour réaliser les projets qui sont prévus là-bas. Donc là aussi, je tenais à
a précisé ça. Et maintenant, après diligence de tout ça, j'avais dit, je le redis et je le réitère, dans mon programme de campagne, je dis partout qu'une fois élu, je vais auditer le foncier de Yeumbeul Nord. Et je le dis, je le maintiens, je le réitère. Aujourd'hui, nous préparons un budget pour 2023. Je vais inscrire dans le budget de 2003 une ligne de crédit qui nous permet, avec l'autorisation du conseil municipal, de saisir un cabinet d'audit pour auditer le foncier de Yeumbeul Nord. Je dis, tout le foncier de Yeumbeul Nord sera audité. Inch'Allah, on le fera. Le 19 décembre, on va voter le budget, c'est prévu. Si c'est approuvé, je demande l'autorisation du conseil municipal pour aller vers la saisine d'un cabinet d'audit pour auditer le foncier de Yeumbeul Nord globalement. Donc je le ferai, je l'avais dit, Inch'Allah, je le ferai avec l'aide de Dieu. Donc là, c'est un processus qui suit son cours, mais parallèlement, il faut aussi permettre à la commune de continuer à réaliser les projets. Parce qu'il y a des financements qui sont déjà bouclés pour certains projets. Il y a certains projets qui sont déjà sur le site de Gadaye. Donc c'est un peu ça que j'avais à préciser. Peut-être le reste, on va y revenir tout à l'heure, s'il y a des questions pour ça. Mais c'est ça que j'avais à préciser. Je vous remercie. Non, j'ai le raison en Wolof d'abord, après, je pense mieux. Je pense mieux, non? Laissez-lui d'abord faire le résumé en Wolof. Cher confrère, laissez-lui faire le résumé en Wolof et il va répondre à vos questions. Maintenant, les questions, on va les scinder en deux groupes, en français, après en Wolof. C'est bon? Bon, je vais résumer rapidement. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Ginnaaw ma ne nuyoo chers journalistes, ñen ci seen yéen maa ngi jaar di nuyu la population de Yeumbeul Nord yëpp di leen sant di leen gërëm ci tànn bi ñu ma tànn def ma seen maire. ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di leen nuyu baax di leen ziar ci sama tur en tant que maire, ci turu bureau municipal bi ma àndal ak ci turu conseil municipal bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Comme tey niñ ko xamee nag dama woote woon conseil municipal bi ñu paree ñu war a waxtaan ci li ñuy tuddee état des lieux mooy maanaam wax ci liñ fi fekk ginnaaw bi ñu tabbee def ñu maire vers le 17 février 2022 ñu waroon wax nag liñ fi fekk. loolu nag biñ ko def dafa amoon ñaari nu ma ko mënoon defee mënoon naa wax li ma fi fekk ginnaaw document këyit gi ñu ma jox ci passation bi ma ne lii laa fi fekk. waaye nag dama seetlu ne këyit googu dafa am lu ci nekk mooy li nga xam ne dafa yitteel askanu Yeumbeul dëgg mooy lotissement bi nekk fii ci Gadaye muy tuddee ko 23 hectares yi dafa yitteel askanu Yeumbeul lool te document bi ñu ma jox ci passation de service bi waxu ci lu am solo ay juróomi ligne lañ ci bind au moins benn information. loolu nag ma ne woon mën naa wax ak askan bi ci état des lieux bi toog ba am information ci Gadaye waxaat ak ñoom wa illaa ma ne balaa may wax ak askan bi naa jéem a saytu ba am ay information ci 23 hectares yi dool di wax ak askan bi loolu nag man loolu laa tànn def bien que am nañu mënoon tànn mais man boobu laa tànn. donc moo tax bi ma toogee ab diir aw ma information yu ma soxla laa am nu ma doxale kon nag état des lieux bi moom dama ciy dellu si wax nañ fi fekk ci matériel wax nañ dañ fi fekk ci personnel wax nañ liñ fi fekk lépp li nga xam ne bi ñuy dem bàyyi nañ ko fi projet yi nga xam ne liggéeyoon nañ cee eggul wax nañ ñu ko xool nañu ko li fi nekk ci li commune bi am ak li mu moom yëpp bind nañu ko loolu yëpp bind wax nañ ko partagé nañ ci budget bu ñu fekkoon aussi wax nañu ci donc ak tàmbali gi ak li ñu fekk lépp ci matériel bind nañu ko wax nañu ko mais alors
bi ñu loolu yëpp pare li nga xam ne si nag moo yitteel askan bi dëgg mooy ci 23 hectares yi donc bi ñu ñëwee nag xam ne amuñu dara luñ ci ma gis ci këyit fii lu ñu mën a wax ak askan bi ñu ne kon nañ am doxalin bu ñu demee ci loolu bi ma toogee ba benn diir la am nu ma doxalee li ci njëkk mooy le 26 août ci 2022 ma bind 3 lettres benn lettre bu njëkk bi ma jox ko maire bi fi jóge woon bi ci topp ma jox ko ki jiite bureau domaine bi ci topp ma jox ko ki jiite bureau cadastre bi ci topp ma jox ko ki jiite bureau urbanisme 3 lettres yooyu bi ma leen ko joxee laaj leen ne leen nag damaa war a saytu suuf xool surtout li nekk ci gàddaay te awma ci benn këyit bu ma ci fekk kon nag bëgg naa li ngeen ci am ci ay këyit li nga xam ne moo yitteel 23 hectares yi ngeen jox ma ko wax leen aussi bu leen neexee tamit boo bëggee ma daje ak yéen ñu waxtaane li nga xam ne moo jëm ci suufi Yeumbeul mais surtout 23 hectares bi nga xam ne nit ñi yàkkamte na ñoo xam ne ci nekk. alors bi loolu amee nag bi ma bindee lettre yooyu bi ma toogee ab diir le 6 septembre 2022 laa jot tontu bu njëkk bu jóge ci le chef du bureau de domaine mu jox ma ay xibaar yónnee ma ay këyit na ma nag boo bëggee sax mën nañoo daje effectivement ba ma joxe këyit yi ba ma ko xoolee dem naa ci bureau daje ak moom waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo jëm ci 23 hectares yi. ba ma toogee ab diir tamit 4 octobre 2022 maire bi fi nekkoon aussi yónnee ma benn enveloppe tontu ma ci lettre moo ko joxoon yónnee ma aussi ay këyit yi nga xam ne si moom mooy wax ci suuf si nga xam ne moo nekk ci 23 hectares. loolu yëpp nag bi ma ko xoolee ba boole ko mu nekk ay këyit yu méngoo li ma ci jot ci ay këyit nag mooy bi ci njëkk jox naa délibération bu njëkk bi nga xam ne conseil bi wote woon na ko ci 2015 di laajte ñu jox leen 25 hectares yi. décret présidentiel bi nga xam ne jot nañ ko le 11 septembre 2018 bi nga xam ne moom moo jox Yeumbeul Nord 23 hectares 99 ar 95 centiares jot aussi arrêté ministériel bi nga xam ne moom aussi moo wax li nga xam ne moom la ñu war a def ci biir 23 hectares yi ci loolu aussi jot naa protocole bi nga xam ne maire bi fi nekkoon signé na ko ak benn entreprise Moustapha Diop pour mu defar site bi moom moo ko doon terrassé ak di ko defar jot naa aussi beneen ñaareelu protocole boo xam ne wax na aussi ginnaaw bu ñu ko defaree ba pare ndax dañu wax ne 20 hectares ak ñett la ñu fa doon defar waaye bañ ko defar dañ faa fekk 20 hectares beneen protocole bi ñu signé waat ci ginnaaw gi di wax ci 20 hectares yi aussi jox nañ ma ko jox nañ ma aussi plan global bi moo xam ne plan site bi yëpp lañ fa nam ma def lépp mi ngi ci plan bi jox nañu ma ko jox nañ ma aussi liste bi ñi nga xam ne ñoo fa am kër yi ñëpp di def nañ ci benn liste bi nag ñett ñoo ko signé maire bi fi nekkoon sous préfet bu l'arrondissement des Niayes bi fi nekkoon ak le chef du bureau de domaine ñoom ñoo signé liste boobu ne ñii la ñu jox parcelles yi nga xam ne moom moo nekk ci gàdday léegi nag ci biir lettre bi nga xam ne moom la ministre bi bind mooy wax li nekk ci biir site bi wax nañ ci site bi war nañ fa def juróom benn téeméeri kër ak fukk ak ñett 613 parcelles war nañ fa def ñaari centre de formation war nañ fa def benn station fu ñuy jaay essence war nañ fa def ñetti jàkka war nañ fa def benn paroisse église war nañ fa def benn complexe benn école bu ñuy jàngale war nañ fa def benn centre pour hémodialyse ñuy faj wàllu dialyse war nañ def benn centre commercial parking daara war nañ fa def poste de santé juma grande mosquée dañu def marché maison des jeunes de la culture plateau sportif war nañ ko fa def war nañ def espace vert war nañ fa def maison des délégués de quartier yi moo nekk ci biir arrêté bi nga xam ne moom la ñu war def ci biir site te loolu aussi bu ñu ko jox xool nañu plan bi effectivement yëpp mi ngi ci plan bi nga xam ne jox nañ ñu ko léegi nag bi loolu weesoo ñu gis ne ki ko doon réaliser wax ne bi mu ñëwee def di defar terrain bi 20 hectares lañ fa fekk te président 20 hectares ak ñett la ñu jox ak lu topp léegi nag bi loolu amee waa ñi doon liggéey service yi état bi ñoom ñu ne effectivement dañu amoon jafe-jafe foofu ci wàllu ni suuf si duggante mais li am solo daal mooy 20 hectares lañ fa defar léegi 20 hectares yooyu nag biñ ko defee maire bi fi nekkoon bind na beneen bataaxal yónnee ko bureau de domaine nekk suñu
ñetti hectares yi ci des ak topp nañ ñu ko jox ndax décret présidentiel moo ñu ko jox bind na bataaxal boobu bu ko bindee aussi ñoom it chef bureau des domaines jëlaat na bind ñu mu war a bind mooy waa CADARS ak waa urbanisme pour wax leen li maire bi wax nañ fexe mu jot ñetti hectares yi nga xam ne moom moo manqué moo tax bañ toogee ba le 8 janvier 2021 waa urbanisme bind nañu joxe na kat ñetti hectares yi nga xam ne ñoom wax nañu ne gis nañu ko ci waruwaay ñetti hectares ak lu topp loolu war nañ ko mën a jox waa Yeumbeul Nord ngir fayee leen ko li manqué ci ñaar fukki hectares ak ñett yi ñu ak lu topp li ñu la waroon a jox këyit googu jox nañu ko wax nañu aussi jox nañu benn procès verbal moo xam ne këyit goo xam ne moom moo benn réunion bu ñu doon def lañ fa décidé ñu def ko ci benn këyit xaatim ko jox ma ko loolu mooy procès verbal boobu nag ci benn ndaje la réunion boo xam ne ñu ngi amoon diggante sous préfet de l'arrondissement des Niayes bi fi nekkoon ak maire bi fi nekkoon ak le chef du bureau départemental urbanisme bi nekk Pikine ak chef bureau domaine bi nekk Pikine ak cadastre chef bureau cadastre bi nekk Pikine ñoom ginnaaw loolu daf na benn réunion ci ñetti hectares yi ñu wax ne ku nekk wax na xalaatam na mu xalaatee nañu war def ci ñetti hectares yi loolu na xalaat bu ñu wax rek bind ko ci kayit mais du décision proposition la procès verbal boobu xaatim boobu si jox nañ ma ko mi ngi ma yore kon nag ci gàttal ñu wax ne fii ci Gàddaay lotissement administratif bi décret présidentiel bi ñaar fukki hectares lañ fa jox ak lu topp ñaar fukki hectares ak ñett ak lu topp loolu lañ fa jox biñ koy defar ñaar fukki hectares lañ fa defar ñaar fukki hectares bi ñu ko defaree ñeenti téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñaar ci ay kër lañ fa defar 492 parcelles moom lañ def ci ñaar fukki hectares yi moom lañ fa def loolu fa nekk wax nañ ma aussi ne 492 parcelles yooyu ñu fa defar loolu yëpp maire bi fi nekkoon ak commission bi ci doon liggéey joxe nañ ko lépp joxe nañu lépp joxe nañu jox nañ ma donc wax nañu aussi ne équipement yi ñu fa def mooy terrain yi ñu fa bàyyi woon pour def fa ay projet terrain yooyu ñu nga fa terrain yooyu dara jógu ci wax nañu léegi nag wax nañu aussi laajte bi ñu laajte pour ñu jox Yeumbeul ñu fay ko ñetti hectares am ci des bind nañ ko mi ngi encore fekk naa ko fi loolu dama ko jël suma doono pour jëm ko lijjanti pour Yeumbeul Nord jot li nga xam ne si moom mooy loolu ci manqué donc li ci des nag mooy ni ko ñëpp waxe jot naa fi ay këyit yoo xam ne lépp dama ko bëgg a jox nit ñi ndax tey dara mëntu fi umpe ci jamono yooyu lañ toll kon lépp lu ñu fi wax dinañ ko partager ak bureau municipal conseil municipal bi mais aussi ak waa Yeumbeul yëpp ñu jox leen document yëpp ku ci bëgg a xool nga xool ndax alalu askan bi la mais am na ci benn boo xam ne mooy liste bi nga xam ne jot naa ko mooy liste attributaire di 492 su ma yéene mooy ma affiché ko ñëpp lire ko ñu xam yan tur ñoo nekk ci biir liste bi loolu ma suma loolu laa bëgg mais dafa am ñuy wax ci wàllu yoon wàllu droit ñu ne dafa am ñoo xam ne seen tur mi ngi ci naam waaye dañoo am seen i li ñuy wax données personnelles ay xibaar yoo xam ne xibaar nit ki moom moo ko moom maanaam bis ba mu juddoog fa mu juddoog numéro carte d'identité mag yooyu données personnelles mooy nit ki moom moo ko moom yooyu nag dafa nekk ci liste bi yoon nag ma consulté ñuy liggéey ci yoon ñu ne ma est-ce que boo ko tafee woy di nga wax turu nit ñi mais di nga jëlaale li nit ki moom mooy ay données personnelles am nga sàmm ko ci mbedd mi parce que nag loolu yoon mun du dal sa kaw loolu moo tax nag il faut ma xóotal maa ngi ci waxtaan ay ñii wax nañ ma lii wax mais dinaa ko xóotal ba xool li ma ci yoon permettre te sama yéene mooy loolu laay ñaan yàlla mooy yoon permettre ma ko ngir ma mën a jël liste bi affiché ko fii ba képp koo xam ne bëgg ngaa xam ne nekk ci terrain yi nga ñëw xool ko ndax du lu ñuy nëbb te am jëluñu bëgguñ cee nëbb dara mais nag comme ay information yoo xam ne nit moo ko moom mi ngi ci nekk ñu ci données personnelles loolu la ñu bëgg a lijjanti ci wàllu yoon te bis bu ñu ko yoon mayee incha allah dinañ ko taf ñëpp gis ko. benn moo ciy topp mooy bi may egseetin ba léegi am na ñoo xam ne ñu yónnee nañ ma seeni autorisation construire maanaam ku fa am kër bëgg nga koo tabax man nag wax naa ko bi ma ñëwee nag dafa am ñaari mbir ki nga xam ne dafa am kër te kër gi ñu jox ko te respecté ni ko yoon waxee loolu nag loolu mooy légalité man loolu moo ma yitteel légitimité
ndax kii war naa am ak warta am ka waroon a am ak ka warta am loolu man du ma ko gis ndax man joxe wu ma séddale wu ma loolu ko joxe séddale moo ko mën a wax man li ma wax mooy ku indi këyit dinaa xool ndax këyit gii ñu la joxee kër gi méngoon ak ni ko yoon waxee loolu bu amee ba ñu saytu ko moo xam ne këyit gi yoon ni mu ko waxee noonu lañ ko defee kooku am na droit nag dem demander autorisation de construire bëgg a tabax te autorisation ba muy laaj dafa am fu muy jaar dina jaar ci ay services yu baree bari doo di egsi fi ci mairie man bu ma signé ba pare dina dem ci sous préfet validé ko ngir autorisation ba mën a baax loolu nag ba mu egsi ci man ba fi ñëw ba léegi fi ñëw yëpp signé gu ma ko mi ngi fi ma teg ndax dama noonu dinaa càmbar ba xam yëf yi dara door ci mën a signé léegi nag benn mbir lañ ma waxoon dañ ma ko waxoon sax waaye jotuma këyit gi bu ci njëkk ñu waxoon ma ne ma promoteur bi nga xam ne moom moo nekkoon ci marché bi dafa demoon tribunal am këyit gu mu dugaloon ba bloqué moo maire bi fi nekkoon ba ñu bloqué site bi loolu dama ko dégg rek waaye jotuma këyit gi promoteur boobu ci boppam ñu ne ba sama bureau ne ma maa ko bloqué woon ca tribunal mais débloqué naa ko waaye ba tey joxuma këyit kon nag autorisation yi fi nekk yoo dëkk yoon la ñu nekk ki am kër bu ko tabax jaar ci yu fi mu war jaar ci yoon yëpp ba mu ñëw ci man bu may téye këyitam dinaa ko wax li tax ma téye ko te tamit dama ko war a teg ci yoon ndax ci dëkk yoon la ñu nekk bu fekkee nag amul dara ci yoon loo xam ne man permettre na ma mën a téye këyitam dama ko war a signé jox ko mu jël këyitam dem kon nag autorisation yi fi nekk bu fekkee aw ma dara ci wàllu yoon loo xam ne permettre na ma wala wax na ma ne bul ko signé kon li ma war en tant que maire ma signé ko mu jàll ndax tamit ci dëkk yoon lañ nekk di yëf yi dafa war a dox kon nag li may wax mooy képp koo xam ne am nga këyit goo xam ne jàpp nga ne boo ko indee man maire waruma signé autorisation yi na nga ko indi bu ma ko gisee te muy dëgg te mu wër waruma signé du ma signé bu ma gisul benn këyit nag bu ko def te ci dëkk yoon lañ nekk kii indi këyitam mu nekk ci yoon te ma war ko signé respecté droit boobaa naa ko signé mu jàll jël këyitam yóbbu ko ndax yoolu yoon moo ko may man may moo ko c'est son droit le plus absolu loolu nag këyit yi ñu ngi fi incha allah dinañ ko càmbar xool ko loolu du tere nag du tere ndax loolu li tax ñu war koo def mooy ginnaaw kër yi ya fa nekk maire bi aussi dafa ay projet yu mu bëgg rek ci site bi ndax 2015 bu ñuy laaj foofu dañ ko laajoon ngir Yeumbeul Nord am na ay projet yu bëri ñu war a liggéey te amatuñu place kon bi ñuy laaj 23,5 hectares sax lañ demandé woon état bu mu jox ñu ko c'était pour ñu def fa projet yi nga xam ne Yeumbeul bëgg na ko faa def kon nag ginnaaw kër yi fa war a nekk am na fa ay projet yu bëri yoo xam ne Yeumbeul Nord war na ko fa réaliser te yooyu dañ ko war a liggéey am na ci yoo xam ne sax xaalis yi ko war a liggéey dajale nañ ko pare mi ngi fi kon nag projet ya fa nekk site ya fa nekk maire yi boo ko liggéey incha allah war nañ ci jublu aussi liggéey kon loolu yëpp lépp loo xam ne amul benn yoon bu ko gàllankoor rek dañ ko topp def ko nuñ ko defee ba liggéey kër yi liggéey projet yi fa war a liggéey mais moom seen i kër aussi te yoon war nañ la leen ko jox leen ko ñu dem liggéey seen liggéey loolu yëpp nag terewul la mu waxoon démb ak barki démb maa ko waxoon démb ba tey maa ngi ci maa wër askan bi ne leen boo leen ma falee maire Yeumbeul Nord dinaa saytu suufu Yeumbeul Nord suufu Yeumbeul Nord yëpp nag laa wax dinañ ko saytu ndax coowi suuf bëri na ci Yeumbeul Nord kon nag dañ ko war a saytu xam li nekk ci suuf si lan la loolu maa ko waxoon te incha allah rabbi dinaa ko def kon nag ci budget bi ñu jëm muy 2023 dinaa ci dugal xaalis boo xam ne ci loolu la jëm bu ñu paree dinañu wax conseil municipal bi ngir mu jox ñu autorisation pour ñu dem jël benn cabinet boo xam ne xam-xamam ci loolu la màcc ñu fay ko mu xoolal ñu suufi Yeumbeul yëpp ni mu tëddee cabinet boobu dinañ ko saisir avec bu ñu gannaaw bu ñu conseil municipal bi joxee ndigal bu ñu ko defee boobaa nag dinañ saytu suufi Yeumbeul yëpp ni mu tëddee bu lépp pare ñu ñëw ne nii la suufi Yeumbeul tëddee ñu ne askan wi seen suuf yéen a ko moom suufi Yeumbeul mi ngi nii ak nii la tëddee ba mu leer naa ñu ci bopp ñëpp kon loolu incha allah ñoo ko waxoon dinañ ko def mooy audit foncier bi dinañ ko def incha allah dinañ ko def ci budget bi dinañ ko réaliser ak un cabinet avec un cabinet d'audit kon nag loolu lañ ne woon nañ ko partager ak yéen li ci des nag xëy na lu bëri mën nañ ci dellu si mais bëgguma sori dama bëgg a teg ci li nga xam ne rek mooy li ma jot officiellement li may dégg xam ko yu bëri nag mënu ma ci mais li ma jot officiellement mooy lii nga xam ne bëggoon naa ci partager ak yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm. Il faut organiser
il faut organiser les questions. Non, c'est un point de presse, c'est destiné aux journalistes. Laissez les journalistes poser les questions, s'il vous plaît. Non, non, non. C'est pour les journalistes. Non, non. S'il vous plaît. À mon droit à poser question. Non, non. C'est qui a fait ce Donne-moi un stylo là. S'il vous plaît. Présentez-vous, déclinez votre organe et posez votre question. léegi espace boobu nga xam ne bàyyi woon na déggoon na ko déjà ñu ko boole si beneen question bi mooy gis nañ ni ñëw sànq ni le 23 hectares lañ leen affecté woon donc ba décret mu nekk décret 23 hectares mais ban defee terrassement bi mu ñëw fekk 20 hectares mais gis nañ ci biir protocole bi nga xam ne moom moo lié woon le maire pourtant ak le promoteur ni ba mu ko joxee protocole moom dafa dem sous-traité waat ko joxaat li nga xam ne mooy bu ko jox matériel pour le terrassement bi fàtte woon ni moom protocole boo xam ne su paree dina ko def dina ko jox 50 hectares 50 parcelles terrain mu jox loolu ba sax demoon ci table suite après dossier boobu ñu woon ko place de censure tey yéen est-ce que pare nga gëstu ni 3 hectares yooyu foofu la dem wala demul foofu ak liste bi nga xam ne mooy 490 ba 490 yi nga xam ne ñoo affectation bi lan la ban titre la bu ñu ko bàyyi dañ ko jënd wala affectation am ci la kon maire moo ko délibération da ko def wala boobu ñoom ak ñan pourcentage bi dëkk yëmbal wala boobu après natt nga xayma nga wax ñëpp 100% ñëpp yëmbal lañ nekk wala dëkk yëmbal Non, pas rien. Une autre question. Là. Je vais vous faire un côté de monsieur le maire, il y avait un problème de. Il y a un problème de particulier. Bon,
Dans le maire sortant, vous avez parlé de la multitude de stades municipaux. Beaucoup de 700 millions. Et que vous n'avez pas révélé dans ce que conduit le fait dans le site. Et que dans le lien de révéler beaucoup de 700 millions de terrain. C'est un problème qui est beaucoup d'interrogations. Et vous êtes en train de déclarer la lanterne, hein, c'est-à-dire à la presse. C'est normal. Donc, je pense que le problème plus ça, comment comptez-vous faire pour relancer ces projets? Comment comptez-vous faire pour relancer ces projets? Il tarde à décoller. Merci. Une autre question. Voilà, exactement. J'ai une question. J'ai deux ou trois questions, mais je ne sais pas, peut-être il y a des conseils qui ont posé des questions. La question que je vais donner, c'est justement de savoir le fait et à propos de l'emploi des gens qui ont été des justement des emplois des classes. Au cours de votre présentation, je ne sais pas si c'était mais je crois que parce que à un moment donné, j'ai entendu que vous avez parlé de 25 mégas. Donc, je ne sais pas si vous auriez l'éventualité véritablement de nous édifier par rapport à ce qui est arrivé. Parce que jusqu'à présent, on n'a pas assez de véritablement qu'est-ce qui se passe. Par rapport à l'utilisation et tout, nga xam ne ñoom lañ ko envoyé affaire yi ndax équipe municipale daal bu ci nekkoon ñu ci bokk yi nga xam ne gënoon koy jot ñooñu la wala am ñenn ñu xam ne population bi lañ ko seen liggéey benn deuxième question bi moom mooy ndax 23 hectares yi tamit dañ ko destiné woon pour les impactés de benn trace wala dañ ko destiné woon yombal wala ak réalisation yi nga xam ne ñu def ko wala impact yi nga xam ne ñoo nekk benn braat. Salaamaaleykum. Monsieur le maire, damay am ñaari question. J'ai pas compris. beneen bi mooy quand conseil municipal am ñu nekk si ginnaaw seen ñu nekk ay conseil municipal naan 3 hectares yi génnee am na ci am 20 hectares yi dañ leen ci xajal dañ leen ko jox kon 3 hectares yi di ñëw est ce que yaakaaroon ni bu ñëwee tamit ci yokk ci ngeen def ay hectares yi doon ngeen on va permettre à monsieur le maire de répondre aux questions. Bonsoir. J'ai vu hier, cher maire. C'est une très cinquième correspondant du groupe des départements administratifs. Je ne vais pas revenir sur les autres questions parce que les confrères. Mais, monsieur le maire, est-ce que aujourd'hui, vous pouvez dire que la commune de non dispose d'assets foncières en dehors de ces 23 hectares? On sait qu'il y a pas mal de polémiques en ce qui concerne le foncier au niveau de ces communes. Est-ce que aujourd'hui, vous pouvez dire que la commune de Limon dispose d'assets foncières en dehors de ces 23 hectares? C'est bon? Je vais y aller en français après en Wolof ou bien en Wolof seulement? Qu'est-ce que vous prenez? Je prends en France, après en Wolof. Je vais essayer de les vite. Pour la première question, pour la station de Eureka, sur le plan de lotissement, on va mettre tout ça à votre disposition. Le plan de lotissement, on a bien marqué station Eureka Oil. On n'a pas marqué station de ça, on a mis Eureka Oil, c'est ce qui est sur le plan d'aménagement. Ce qui est aussi sur le décret ministériel. Station Eureka Oil, ce qui est écrit. C'est ce qu'on a écrit sur EDK. Sur le plan, on a mis station EDK Oil. Et c'est 5000 m²
qui sont prévus pour ces stations. Donc, il y a beaucoup de versions, j'ai entendu beaucoup de versions. Mais comme je dis, je partage que sur ce qui est officiel. Sur le site, on a marqué EDK Oil. Le site est encore disponible. Le site est disponible, c'est pas exploité. Il y a 5000 m² qui sont là-bas. Ce n'est pas encore exploité. Donc, je ne peux pas dire autre chose. Reste maintenant, on va suivre ce dossier ensemble. Oui, comme je dis, il y a un premier protocole d'accord entre le maire sortant et l'entreprise El Hadji Moustapha Diop. Et si ce premier protocole, c'était dit qu'il devait aménager les 23 hectares. Et sur ce protocole, on a vu qu'il était retenu entre les deux parties d'octroyer à l'entreprise qui réalise à 30% des parcelles. Donc sur les 23 hectares, il y avait 613 parcelles prévues et on devait payer en nature les 30% pour le promoteur. C'était sur le protocole sur les 23 hectares. Alors, après réalisation, ils ont constaté que sur le site, le promoteur travaille que sur 20 hectares. C'est là où ils ont intervenu le deuxième protocole pour revoir. Et c'est ce deuxième protocole maintenant où ils ont reprécisé déjà les 30% qu'on devait lui donner sur les 20 hectares et finalement arrêter un certain nombre de parcelles qu'on doit lui donner. Et dans ce protocole, il est précisé que le promoteur, on devait lui donner 100 parcelles sur les 20 hectares. Après négociation, on est écrit sur le protocole. Et ces parcelles ont été numérotées. Les parcelles qu'on devait donner au promoteur, officiellement. Alors, j'ai reçu le promoteur dans mon bureau. Il est venu me voir. Et il m'a dit, actuellement, les 100 parcelles qu'on me devait, on me les a données. Ce qui reste, lui, il contestait parce qu'il y avait 3 hectares qui restent. Et il revient sur le premier protocole. Mais au moins, ça, les deux protocoles l'ont précisé. Et les numéros de parcelles qu'on devait donner ont été précisés. Comment lui, il fait de ces parcelles? Ah, là, je ne peux pas me prononcer là-dessus. Je ne me marque que ce qui est écrit sur ce qu'on m'a donné. Oui, l'affectation des 492, comme je dis, hein, c'est la liste, comment la liste, elle est là. C'est une liste qu'on m'a donnée. Et cette liste signée par les 3 personnes. Le maire sortant, le receveur, le chef du bureau de domaine et le sous-préfet de l'arrondissement des Niayes. Ils ont signé sur le document pour dire que voici les 492 parcelles affectées. Oui, pour votre information, c'est bon à dire. Je vais revenir. Sur toutes ces parcelles qu'on a affectées, normalement, ces attributaires, tout un chacun doit détenir un acte administratif attestant qu'il a reçu une parcelle. Donc là, si quelqu'un vient et dit on m'a fait une parcelle, il faut qu'il présente au moins un acte administratif signé par ces 3 signataires. C'est ça, vérifier sur la liste si c'est conforme. Et le reste maintenant, on ne peut pas aller au-delà de ça. Donc, oui, est-ce que ce sont de Yembol ou pas? Je ne peux pas en juger. Je ne peux pas savoir. Oui, sur les autorisations comme ça, je dis, l'autorisation constitue un circuit. C'est des documents qui sont calés par les réglementations en vigueur. Ces autorisations suivent un circuit. Moi, je suis l'avant-dernier maillon de ce circuit. Donc, ces autorisations passent par tout ce circuit, arrivent en moi. Et toutes les pièces qui doivent être jointes à cette demande, effectivement, les services vont vérifier si toutes les pièces sont jointes à cette demande. Ce n'est pas une simple demande, mais c'est avec des pièces jointes. Avec des pièces jointes demandées pour obtenir légalement une autorisation de construire. Et maintenant, nous, on va vérifier la légalité. Avant de faire quoi que ce soit, si ce document est légal, l'acte administratif est légal, et tout est légal, c'est en ce moment qu'on pourra signer. Mais s'il y a vraiment une toute petite lueur d'ambiguïté, on ne signe pas. Alors, moi, je pense qu'il faut que ce soit très clair. Alors, c'est pourquoi on ne peut pas savoir s'ils sont de Yembol ou pas. Ce n'est pas nous qui avons donné les parcelles. Aujourd'hui, il y a beaucoup de gens qui habitent à Yembol, ils sont nés ailleurs. Et sur la liste, il y a le nom de la personne, date et lieu de naissance,
numéro NICAT et numéro carte d'identité. C'est ça qui figure sur la liste. Sur cette base-là, comment tu peux savoir si lui habite à Yembol ou pas? Bon, maintenant, je dis, maintenant, ça, c'est à celui qui a donné, qui apprécie tout ça. Moi, j'ai hérité d'une liste. Pourquoi il a donné à monsieur qui habite à Yembol ou monsieur qui habite à Mbadakhoune? Ou bien, c'est lui qui a donné qui peut répondre sur ces questions. Moi, on m'a donné une liste, on m'a dit, voici officiellement la liste des attributaires. Qui me semble qui me peine. Moi, je ne peux pas le juger. Il faut qu'on demande à celui qui a donné, à qui il a donné ces parcelles. Moi, j'ai hérité d'un dossier qui est presque fermé. On m'a donné une liste, voici à ceux à qui on a donné ces parcelles. Et moi, si maintenant quelqu'un m'a donné un document qui est légal, je poursuis. Si c'est illégal, je ne poursuis pas. La légitimité, ce n'est pas à moi d'en juger. Parce que ce n'est pas moi qui... Mais je n'ai pas donné. Depuis que je suis là, j'ai trouvé des demandes qui étaient là. Donc je suis arrivé. Il y a des demandes qui étaient là en instance. Non, je dis, il y a des services qui s'occupent de ça. Ces services sont compétents pour vérifier toutes les pièces qui doivent accompagner la demande. Donc, moi, avant de vérifier, les services y travaillent. Moi, j'y travaille. Mais il y a des services compétents qui vont travailler sur ça. Et aucune demande ne sera signée s'il y a des pièces manquantes. Là, vraiment, même si on le fait, il n'y aura pas validation. Et je pense que là, c'est clair. Donc, sur le doute, pourquoi? Oui, il faut auditer. La question revient. Yeumbeul Nord a une assiette foncière. Cette assiette, elle est là. Comment elle est occupée? Est-ce qu'elle est occupée légalement? Où sont les assiettes? Qu'est-ce qui reste sur nos terres? Ainsi de suite, ainsi. Il faut que l'audit nous montre tout ça. Nous, on n'a pas la compétence d'aller voir tout ça. Mais on nous dit, pour nous éclairer, quelle est l'assiette qui est là? Qu'est-ce qui reste? Qu'est-ce qui aujourd'hui appartient à Yeumbeul? Qu'est-ce qui n'est pas de Yeumbeul? Qu'est-ce qui est donné? Qu'est-ce qui est affecté? Tout ça, c'est que l'audit qui peut le montrer. C'est pourquoi l'audit, on le fera. Maintenant, l'audit nous permet d'avoir la situation claire. Si on a la situation claire, maintenant, si tout est dans la légalité, ben, alhamdulillah. Mais qu'on sache que légalement, voici ce que Yeumbeul a. Si maintenant on trouve autre chose, on va apprécier. Mais je ne peux pas aller prédire des choses qui ne sont pas. Mais on attend l'audit. Ce que l'audit nous montrera, c'est à partir de ça qu'on saura la conduite à tenir à la suite de l'audit. Mais il faut qu'on audite pour savoir qu'est-ce qu'il y a sur le foncier de Yeumbeul, parce que ça, c'est une demande sociale. C'est la population qui demande à savoir qu'est-ce qu'il y a sur le foncier de Yeumbeul, parce que tout le monde en parle au niveau national, au niveau international. Tout le monde parle de Yeumbeul Nord foncier. Mais il faut qu'on dise quelle est la situation foncière de Yeumbeul Nord. C'est juste ça. Donc, oui, chasse à l'homme, non, jamais. Chasse à l'homme, pourquoi? Moi, je ne suis pas de ce genre. Pourquoi je ferais une chasse à l'homme? Non. Il y en a même qui me taxent des fois d'être proche du maire sortant, alors que moi, c'est depuis la passation de service qu'on ne s'est plus vu. On a partagé un conseil municipal pendant 7 ans, mais on ne se fréquente pas. On ne se fréquente pas. Depuis la passation de service jusqu'à présent, moi, je ne l'ai pas vu. Je le rencontre une fois à une cérémonie officielle avec un ministre. Il est venu à la réception. Je ne l'ai pas rencontré ni en privé, ni en public. Donc, mais c'est quelqu'un avec qui j'ai partagé un conseil municipal. Et on avait, pendant 7 ans, des relations normales. Aujourd'hui, j'ai hérité d'une gestion. Je suis devenu maire. Pourquoi faire une chasse à l'homme? Non. Pourquoi? À Yeumbeul. C'est nous sommes des frères et des sœurs. Mais nous avons une gestion. Tout ce qui n'est pas transparent, tout ce qui n'est pas dans les règles de la loi, mais il faut qu'on regarde et on respecte les procédures. Mais on ne fait pas de chasse à l'homme. Loin de là. Vraiment, ça, ce n'est même pas dans notre culture. Ce n'est même pas Yeumbeulois. Pourquoi on le fait? Nous sommes dans nous sommes des frères. Oui, le stade, c'est important. Le site du stade est là. Le projet, on l'a trouvé. C'est quelle question? Laisse-moi après, tu reviens sur ça. Donc, pour le stade, oui, je pense que lorsqu'est arrivé, on a trouvé un stade, un chantier. Lorsque moi-même, avant d'être maire, n'oubliez pas que j'étais membre du conseil municipal. Et j'ai fait 2 mandats avant d'être maire. Donc, le stade, qu'est-ce qu'on a trouvé officiellement?
on a trouvé une convention signée entre le maire sortant et l'AGETIP. Qu'est-ce qui a motivé cette convention? L'équipe sortante, pour la réalisation du stade, avait contracté avec des entreprises. Ces entreprises étaient sélectionnées, ils avaient gagné les marchés. Mais au cours des travaux, l'équipe sortante s'est rendue compte que ces entreprises étaient défaillantes. Et ils ont entrepris une procédure de mise en demeure pour casser ces marchés-là. Après cela, le maire sortant a signé une convention avec l'AGETIP, une convention de maîtrise d'ouvrage pour lui confier la réalisation du stade. C'est ça que j'ai trouvé. L'assiette est là, l'argent est là, mais il y avait une convention entre la commune de Yeumbeul signée par le maire sortant et l'AGETIP pour une convention de maîtrise d'ouvrage. C'est ça que j'ai trouvé. Alors je suis arrivé, j'ai trouvé que le stade, il n'y avait rien. J'ai écrit une première correspondance à l'AGETIP de relance pour lui demander pourquoi les travaux sont à l'arrêt alors que l'argent est là et l'assiette est là. Une première lettre, l'AGETIP n'a pas répondu. Une deuxième lettre, l'AGETIP n'a pas répondu. J'ai envoyé une troisième lettre et j'ai envoyé une mise en demeure. Même mise en demeure de résiliation de la convention. Si l'AGETIP ne respecte pas les procédures. C'est après cette lettre que l'AGETIP a réagi en m'envoyant le point focal qui est venu me dire pourquoi les raisons qui ont fait qu'ils ne peuvent pas démarrer. Ils ont énuméré beaucoup de raisons. Mais l'un dans l'autre, j'avais deux possibilités que j'étais en train d'étudier. La première possibilité, c'était ma première option, c'était de casser la convention avec l'AGETIP et de prendre en charge, moi en tant que maire et l'équipe municipale, de prendre en charge la réalisation de ce stade. C'était la première option. Alors, mais il s'est heurté que si je casse la convention, les procédures encore peuvent être longues. Donc ce qui est plus simple, c'est de booster l'AGETIP et de les pousser à prendre en charge sérieusement la gestion de ce stade. Parce que c'est une demande forte des populations. Et les jeunes veulent disposer de ce stade-là. Et c'est pourquoi j'ai reçu le point focal. Il est venu avec l'architecte, avec la dernière proposition que j'ai annotée, il l'a ramenée. Et la semaine passée qu'il devait m'amener le dernier plan modifié, arrêté définitivement. C'est la semaine passée qu'il devait m'arrêter. Et j'avais dit à l'AGETIP, le jour où l'architecte m'amène le plan, c'est ce jour-là on va marquer le T0. Et à partir de ce T0-là, on fera un planning d'exécution des travaux, daté et suivi correctement. Et à partir de ce planning, on peut savoir à quelle date l'AGETIP doit nous livrer le stade. Et j'attends l'architecte. Je devais le recevoir lundi passé, malheureusement ils ne sont pas là. Et ils m'ont dit que le plan est fait, le point focal me dit que tout est fait. Dès que je le reçois, je marque le T0, ils vont venir avec un planning d'exécution des travaux datés. Et maintenant, si l'AGETIP ne respecte pas l'exécution, en ce moment, nous, on va prendre toutes nos dispositions. Parce qu'il ne faut pas oublier que l'AGETIP travaille pour la commune de Yeumbeul, mais la commune de Yeumbeul le paye. L'AGETIP a des honoraires. La convention, elle est là, c'est 1,2 milliard. Les honoraires de l'AGETIP s'élèvent à 54 millions. Plus maintenant les études qui vont suivre. Donc la commune de Yeumbeul paye l'AGETIP. Donc c'est à nous de dire à l'AGETIP ce qu'on veut. Maintenant, si l'AGETIP ne peut pas faire ce qu'on veut, mais nous, on attaquera les procédures pour qu'il nous restitue notre dû. On ne peut pas lui donner une assiette foncière, l'argent et tout, on le paye et il ne travaille pas correctement. Et donc là, on prendra toutes les dispositions pour que ce stade puisse démarrer, les travaux puissent démarrer, et l'AGETIP nous dira à quelle date il doit pouvoir livrer le stade. On va suivre ça. Et pour ça, je vais mettre en place un comité de suivi composé des éléments de la mairie, du monde sportif, et tous ceux qui veulent suivre ce projet-là seront dans ce comité pour suivre ensemble l'exécution des travaux du stade. C'est là où j'en suis. Relance des projets, comme il l'a dit. Oui, j'ai trouvé des projets de l'État. Je l'ai dit, hein, je pense que tous les projets de Promoville qui étaient là, tous ces projets étaient en léthargie, pour ne presque pas dire à l'arrêt. Moi, j'ai saisi le ministre, parce qu'il est venu ici pour lui parler vraiment de l'arrêt de tous les travaux. Tous les projets de Promoville étaient là, étaient à l'arrêt. Alors, à l'exception du projet qu'il était venu redémarrer sur les bassins. Alors, j'étais parti aussi à Diamniadio rencontrer la coordonnatrice de Promoville pour vraiment voir pourquoi tous les projets sont à l'arrêt et qu'ils nous disent à quelle date Promoville doit terminer
les projets qu'ils ont commandés. Et on a retenu qu'ils vont le faire. Maintenant, tous les autres projets qu'on compte mettre sur le site d'aménagement, et je pense qu'il y en a déjà qui sont pris dans le budget, mais beaucoup de ces projets, la plupart de ces projets, nous sommes obligés d'aller chercher des partenaires qui vont nous accompagner, des partenaires nationaux et des partenaires internationaux qui vont nous accompagner pour la réalisation de l'ensemble de ces projets qu'on va mettre dans la commune. Et on le fera, Inch'Allah, avec l'aide de Dieu. Oui, comme les attributeurs, comme j'ai dit, hein, j'ai répondu, je ne vais pas y revenir. La liste, elle est là. Donc, les attributeurs sont là. 23 hectares, 25 hectares, 20 hectares, oui. Il fallait même commencer par 25 hectares. Oui. Oui, pourquoi? Parce que la délibération de 2015 demande à l'État du Sénégal l'affectation de 25 hectares de poussière pour ce site. Le décret présidentiel est venu nous donner 23 hectares, 99 Santiar, 99 Ar. C'est ce que le décret présidentiel nous donne. C'est ça qui a amené les 23 hectares. Donc 25, 23, après à 20. Effectivement, parce que lorsqu'on est allé sur le site, c'est le cadre et les services de l'État qui ont dit qu'il y a un chevauchement d'assiette qui fait que les 23 hectares ne sont plus disponibles sur le site. Il n'y a que 20 hectares qui sont disponibles. C'est eux qui l'ont dit. Et c'est pourquoi sur le site, il n'y a que 20 hectares qui sont exploitables. C'est pourquoi on a ce que vous voyez sur la VDN, c'est l'aménagement de 20 hectares qui sont disponibles. C'est ça qui a amené les 20 hectares. Maintenant, le maire sortant avait écrit une correspondance que nous sommes en train de suivre pour la compense des 3 hectares et poussières qui restent, pour qu'on nous restitue ça, parce que c'est à nous, son décret président qui l'a affecté, on doit nous restituer nos 3 hectares et poussières qui restent. C'est ça qui amène, qui montre un peu l'évolution de ces chiffres-là. Oui, équipe municipale, elle est parcelle. Oui, en 2015, lorsqu'on votait ce projet, moi j'étais là, j'étais membre du conseil municipal, les conseils municipaux avaient dit, c'est nous qui portons ce projet. Et le conseil municipal s'est dit, bénévolat, on ne les paye pas. Et c'est nous qui sécurisons et qui portons ce projet-là. Et dans ce projet, on doit sortir 613 parcelles. Et ces 613 parcelles doivent être affectées à des citoyens, la plupart des citoyens qui habitent Yeumbeul. Comme c'est affecté, il faut en donner aussi au conseil municipal, qui sont des Yeumbeullois, qui peuvent bénéficier de ça qui était dans le conseil municipal. Et l'équipe d'alors, avec le maire d'alors, avait accepté ce principe. C'est pourquoi chaque conseil devait bénéficier d'une parcelle. Moi qui vous parle, j'étais membre du conseil municipal. On m'avait donné une parcelle. La parcelle numéro 14 sur le site, ça je peux dire, parce que c'est personnel à moi, la parcelle numéro 14 sur le site porte le nom de Babacar Ndao, conseil municipal. Donc j'ai une parcelle lorsque j'étais conseil municipal. Et ce terrain-là, je ne l'ai pas vendu, il est toujours là. Et c'est le seul aussi que j'ai. Je n'ai pas 2, je n'ai pas 3. C'est le seul que j'ai. Et il est là-bas. C'est le numéro 14. J'ai toujours l'acte et je ne l'ai pas vendu. On me l'a donné en tant que membre du conseil municipal. Et le maire aussi avait dit que tous les conseils municipaux qui étaient là, chaque conseil devait recevoir une parcelle. Parce qu'il était décidé dans le conseil municipal. Ça, au moins, ça, je peux dire ça. Pour le reste maintenant des attributaires, franchement, ça, je ne peux rien dire. Parce qu'il y a que celui qui donnait qui peut dire à qui il a donné le reste des parcelles. Ça, je ne peux pas le dire. Oui, pour les impacter, pour le projet, bon, comme je dis, hein, la demande en 2015 parlait de l'affectation de ce site. Ils l'ont motivé dans la délibération pour loger les projets futurs, pour aménager. Mais dans la demande que le conseil municipal avait fait, on n'avait pas parlé d'impacter. Sur aussi l'arrêté, le décret présidentiel, je n'ai pas vu on a parlé d'impacter. Ils ont redonné. Donc, sur tout le processus, moi, je n'ai pas vu vraiment les impactés de Ben Bragg sur le site. Je ne l'ai pas vu. Même ça existe, je n'ai pas vu officiellement ce document-là, qui montre que c'est destiné à ça. Si quelqu'un là aussi peut le montrer, mais moi, je ne l'ai pas vu. Oui, j'ai répondu. Le maire n'a pas vendu sa parcelle. Je l'ai toujours. Si vous voulez, je vous amener l'acte administratif, il est toujours en bonne et due forme et puis en original. Hein. Je ne l'ai pas vendu, le terrain est toujours avec moi. Les 3 hectares, comme vous dites, c'est un dossier que j'ai édité. Je vais déjà régulariser pour qu'on restitue à la commune d'abord les 3 hectares. On a identifié un site. Maintenant, si ces 3 hectares maintenant sont restitués à la commune, maintenant, on va décider de comment affecter ça.
Donc là, c'est l'objet de la discussion. Ce que dit la loi, il faut qu'il y ait une commission d'attribution. Au-delà de la commission d'attribution, maintenant, ce qui reste, c'est une discussion qui sera posée. De toute façon, il y a une jurisprudence déjà qui est là, avec ce qui existe sur les 20 hectares. Cette jurisprudence nous dicterait demain, même si demain on doit diligenter le dossier des 3 hectares, vraiment cette jurisprudence, elle est là, et on va l'utiliser pour être prudent, pour distribuer correctement selon le vœu des populations, le vœu du conseil municipal, et c'est à discuter librement pour qu'on sache que demain, si on doit donner les 3 hectares, ce sera fait en respectant vraiment la volonté des populations. On essaiera d'être conforme par rapport à la volonté des populations. L'assiette foncière disponible, comme j'ai dit, c'est l'audit. On attend l'audit. Donc aujourd'hui, on me signale beaucoup de choses. Lorsque je suis arrivé, on m'avait dit qu'il y avait 12 places publiques aménagées. Donc, avec les services actuellement, nous sommes sur des prospections. Nous sommes à 31 places détectées dans la commune. On m'aurait signalé des sites qui sont parlés, qui appartiennent à la commune, mais il n'y a que l'audit qui peut nous aider à nous dire l'existant, l'assiette foncière, ce qui reste, ce qu'on a exploité, ainsi de suite. Il n'y a que l'audit qui va aller. Mais entre-temps, les services, les domaines sont là. Ils vont travailler aussi tous les sites qu'on peut identifier, qu'on peut déjà régler à notre niveau. Ici, on va le régler aussi pour le récupérer. Si la commune récupère ça légalement, on va le mettre. Mais quand même, c'est à que l'audit qui peut aller en profondeur par rapport à la disponibilité globalement de l'assiette de Yeumbeul Nord. Voilà, je pense que ça, c'était les questions que vous m'aviez posées. Si vous voulez, je vais rapidement en Wolof, comme ça pour qu'on puisse terminer. Ginnaaw bu ma leen gërëmee li ngeen ma laaj li ci njëkk mooy EDK Oil bi EDK Oil bi ci plan bi nga xam ne moom moo nekk ci lotissement bi plan bi dañ ci bind station EDK Oil loolu lañ ci bind ci plan bi binduñu station dañuy bind station EDK Oil loolu lañ bind ci plan bi et ce site fait 5000 mètres carrés. Le site est là-bas, il est encore disponible. On va dañ ko xool li ñu ci war a càmbar ñu càmbar ko donc 23 hectares oui ndax 23 hectares moom la ñu jox commune bi mais bi ko promoteur bi dem di lijjanti gis na ne 20 hectares moo nekk foofu dafa am ñoom lu ñu def waa domaine xamul nu ñu ko defee ak waa service ci liggéey ba ñu ne la fa des daal ci suuf 20 hectares la kon moo tax bañ koy defar promoteur bi defarul 23 hectares mais 20 hectares la defar 20 hectares yooyu nag moom moo jur parcelle yi mu jur comme ni nga ko wax protocole bu si ñaar la bi ci njëkk mais protocole bi njëkk bi maire bi fi nekkoon def ak le promoteur bi fi nekkoon sur les 23 hectares protocole boobu nag def nañ ci 30% ci liggéey boobu ci parcelles yi dañ ko war a fayee promoteur bi effectivement ba ñu demee nag ba gis ne nekkul 23 hectares 20 hectares la am na benn protocole bu signé ci 20 hectares yi yu wax ne aussi promoteur bi war nañ ko cee fay waaye ci biir protocole bi aussi wax nañu ne ba ñu waxtaanee ba biir d'accord nañu ko promoteur bi maintenant finalement 100 parcelles lañ koy fayee téeméeri parcelles lañ koy fayee ci 20 hectares yi loolu aussi mi ngi ci protocole bi donc promoteur bi nag recevoir naa fii suma bureau wax na ma ci làmmiñam na ma ñaar téeméeri kër yi ñu ko waroon jox ci 20 hectares yi jox nañu ko la ca des nag fa laa mën a yem du ma ci mën a dugg la ca des ñoom moom mi ko seqoon ak maire bi fi jóge woon ñoom ñaar xëy na ñoo mën a xam la ca des mais loolu moom mënu ma ko lijjanti comme ni affectation ñeenti téeméeri parcelle ak juróom-ñeent fukk ak ñaar yëpp nag joxe nañu ko ah ni ñu ko jox nag mënu ma xam ñëpp liste daal bi ma jox mi ngi nii tur yi ñu ngi ci seen filiation yëpp ñu ngi ci fu ñu dëkk nag ak yooyu man mënu ma ko xam xëy na ki ko joxe wala ñoo ko doon joxe dinañ wax ñooñu fu ñu dëkk ak loolu mais liste bi daal laa am liste bi officielle laa am la ca des nag ka war a am ak nu muy amee loolu man mënu ma caa dugg kooku ki joxe moo war a wax kii la jox lu tax mu jox kii bàyyi ci loolu moom mënu ma ci dugg mais li ma xam daal mais lu officiel lu ñu xaatim signé ko mooy liste 490 ñi ko war a signé aussi ñoom ñoo ko signé donc est-ce que Yeumbeul lañ dëkk ñu Yeumbeul ah loolu de mënu ma ko vérifier ndax seen tur a ngi ci seen date de naissance mi ngi ci ak fa ñu juddoo ak seen numéro carte d'identité ak seen numéro ICAT loolu la ñu ci dossier ndax fi lañ dëkk ñu fi nag ah ak gisuma nu ma ko mën a vérifier donc comme li nga wax question boobu xëy na moom gënoon sànq est-ce que 492 parcelles ñoom dañ ko jot légalement donc loolu aussi li ma ciy wax mooy xam nga y a la légalité et la légitimité légalement li ñuy wax commission bu ñu dajee
loolu laa wax xam nga li ñu wax mooy commission d'attribution parcelle la ñuy wax waxuñu commission de vente commission bi fi nekk commission d'attribution la ñu wax donc nag ñun ñëpp defe naa ne jàng nañu ne commune amul droit jaay suuf loolu moom c'est la loi amul kenn ku taxaw di ne maire wala diw ma jaay suuf commune du jaay suuf commune day joxe suuf commission ñooy toog daje ñu ko war a joxe ñu jox leen kon nag jàpp nañu ne 492 yëpp affecté nañu leen commission bi ko waroon ñoo leen ko jox te commission ñett ñoo ci signé maire Daouda Ndiaye bi fi nekkoon le maire sortant ak sous-préfet bi fi nekkoon bu arrondissement des Niayes ak le chef du bureau ñoom ñoo signé ci këyit yi joxe kër yooyu te leen yoon wax defe naa ne ñoom xam nañu ko la ca des nag man mënu ma cee wax ñoom ñoo mën a wax ñoom nañu ko joxe mais man daal këyit bi ñu indi ñoom ñett ñu signé ko jàpp naa ne leen yoon wax noonu lañ ko defee la ca des nag ñoom ñoo ci ñoom ñi ko joxe ñoom ñoo ci mën a tontu. acte administratif bi moom mooy indi moom la ñuy indi ci demande de constitution acte administratif acte li ñu ko waxee acte la boo xam ne commission bi fi nekkoon ñett ñoo koy signé maire bi fi nekkoon sous-préfet bi fi nekkoon ak receveur de domaine bi fi nekkoon ñoom ñooy signé pour attribuer nit ki parcelle bi c'est un acte administratif. dajewuma ak ñoom gisuma leen xawma leen attributaires yi xawma leen man liste bi lañ ma jox et demande yi may jot aussi demande aussi de construction yi may jot ma leeral na am na service yu ci war a liggéey service le bureau am nañ fii ci maire bi ce qu'on appelle le bureau de domaine ñu jàng lañu xam nañu autorisation de construire bi ñu koy def yan këyit lañ ci war a dugal loolu tamit yoon daf ko tëral te boobaate ñun këyit gi ñu ci dugal te yoon wax ko rek booba excès ci man dinaa ko autoriser mais këyit bu ñu ci dugal wala waruñu ko dugal wala ñu war ci dugal te amu ci ñoom dinañ ko xool bu ñëwee ci man du ma ko signé kon nag këyit yi ci war yëpp yi légal pour ñu dem ci autorisation de construire moo xam gadeel ak feneen këyit yi ci légal bu ñu ko xoolee ba xam ne lii yëpp légal na respecté na yoon dinañ signé bu ci respecté wul yoon aussi duñ ko signé loolu moom vraiment na leer quoi. donc pourquoi ñuy def audit wax naa ko audit dañ koy def pour càmbar suuf yëmbal ndax tamit wax nañu ne askan bi ñoo ne suuf si bëri na coow ñu bëri ñu ngi ciy wax suuf yëmbal noor suuf yëmbal noor ñu ne comme am na luñ ci xam am na luñ ci mën a lijjanti mais li ci des bu ñu jëlee benn cabinet privé fay ko ne ko xoolal ñu suñu suuf si ni mu tëddee li fi nekk li fi des li fi joxe li am ay titre li amul titre loolu yëpp ñooñu ay spécial liñ ci dinañ ci liggéey bu ñu audité ba nag suuf yëmbal noor yëpp xool nañ ko lii moo ci nekk boobaa ñun dañu xam suuf yëmbal lan moo ci nekk ñu jàpp ne du lépp normal ñu ne lépp normal la kon lii commune boo ko moom lii moo fi des lii la ñu joxe lii titre la lii tee nii la lii la loolu audit dina ko indi donc audit bi loolu lañ ko soxlaa ba ñu wax ñu li nga xam ne si mooy ñu nekk suuf si boobaa nag li audit bi indi rek nag mooy déterminer la cay topp li audit bi indi rek la cay topp incha allah dinañ ko waxtaane ba xool liñ ci war a def maanaam topp nit di ko bundu xatal loolu vraiment du suñu yarewuñu sax c'est même pas dans notre éducation et puis gisuma lu tax ñu fi bundu xalante ñun ay doomu yëmbal la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bay maire bi fi nekkoon maa ngi moom def nañu conseil municipal bokk nañ pendant 7 ans ma nekk conseil mu nekk maire bu ñu seq dara lu ñu donc tey bu fi jógee nekk fii dama war a xool li ma yëmbal dénk saytu ko ba mu leer naa ko toppatoo kon nag lépp loo xam ne gis na lu jubul ak ku ko mën ci def dinañ ko topp loolu moom suñu yoon ma ñu ko may mais ku deful dara nag mais luñ lay toppee di la bundu xatal loolu vraiment du suñu culture du suñu éducation kon mooy bi fi nekkoon amuñu moom da seq ñoom dara luñ koy bundu xatale bu ñu gisee loo xam ne si lu jaar yoon la alhamdulilah bu ñu gisee lu jaarul yoon ñu war a lijjanti askan bi sant ñu lijjanti mais dinañ ko lijjanti mais topp ñu kenn di ko bundu xatale wala di ko jéem a def dara lu ñaaw loolu du sax suñu éducation du suñu culture mais nag ci fulla ak fayda ak dëgg nag ci la ñuy dox loolu nag amul dara luñ ciy def pour topp kenn ci loo xam ne si du yoon lu yoon may daal dinañ ko def lu yoon may aussi et puis la vie continue ñun ñoo bokk lépp ñun ay waa Yeumbeul rek a fi nekk kenn raxuñu stade bi li ma ciy wax mooy bi ma ñëwee fekk naa fi du ñuy wax benn convention maire bi fi nekkoon signé ko séq ko ak waa AGETIP ñu wax ne stade bi ñu ko waree tabax dañoo gis ne jël nañ ay entreprise pour ñu liggéey bi entreprise gagné marché bi ñëwee ba ci biir ñu gis ne entreprise yi mënatuñoo liggéey bi wala boog dañoo dem ba ci mais mënuñu ko maire bi fi nekk équipe bi fi nekkoon ñoom ñu bind ay bataaxal ne marché yooyu dañ koy nangu
ci entreprise yooyu ñu ko joxoon bi ñu defee projet ba nangoo ci ñoom nag maire bi fi nekkoon jàpp ne comme liggéey bi diis na dafay dem seet AGETIP signé ak moom benn convention mooy dama lay jébbal terrain bi jébbal la xaalis bi nga liggéeyal ma ko yaay ut entreprise yaay def lépp lu ñuy wax maîtrise d'ouvrage moom mu def lépp bu paree nag ba liggéey ba pare njël caabi yi jox ñu ñun ñoo xool ndax baax na convention boobu laa fi fekk maire bi fi nekkoon signé ko ak AGETIP convention bi nag di leeral aussi AGETIP dañuy liggéeyal ñu koy fay ndax ci convention bi projet bi 1 milliard 200 millions la mais honoraires yi ñu jox AGETIP rek 54 millions la te études ak yeneen ñëwagul kon nag AGETIP dañ ko liggéeyloo di ko fay convention bi laa fi fekk bi ma ñëwee nag amoon na ñaari possibilité bi ci njëkk liggéey bi gis naa ne doxul ma bind AGETIP benn lettre laaj ko tax liggéey bi doxul tontu ma bindaat ko tontu wu ma ñetteel bi ma li tubaab di wax mise en demeure ma ne ko boo ma tontontul damay attaquer procédure pour dindi convention boobu bi ñu lañ ma yónnee ndaw mu ñëw ñu waxtaan mu wax ma li tax liggéey bi doxul amoon naa ñaari possibilité bu ma neexee nii ma attaquer la procédure pour dindi yàq diggante bi doxoon suñu diggante ak AGETIP mën naa ko yoon may na ma ko waaye nag comme dañoo bëgg suñu sar pare bu ñu ko defee xëy na yéeg tribunal dama ko dikk mën naa yàgg boo xam te loolu taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy nu liggéey bi gaawee egg kon nag ñu wax AGETIP na ko comme ñoo signé ak convention te bëgguñoo egg foofu yow it ñëwal nga jël liggéey bi nga liggéey ko normalement ci loolu lañ ñëwee indil ma architecte bi indi nañ ma plan bi mu indee am na ay quelques modification yu ma ci gis def nañ ko ak service technique yi ba jox nañ leen altine bale passé la architecte bi waroon ñëw indil ma plan définitif bi plan définitif bis buy ñëw wax naa AGETIP na ngeen ñëwaale ak seen planning de bi ngeen di liggéeyee bis bu plan bii ñëw mooy li ñuy tuddee T0 ci liggéey après T1 lii la ñuy def T2 lii la ñuy def mooy planning d'exécution des travaux te wax naa AGETIP buy ñëw nañ ko indaale bu nekk ñu def ci date ba keroog ñuy wax kañ la stade bi pare ñu jox ko waa Yeumbeul loolu dinañ ko indi te buñ ñëwee dinañ ko partagé loolu nag keroog altine yow ñëwuñu on a démb waa ji mu ne ma jot na architecte bi dinañ ñëw ci nu mu gën a gaawe maa ngi teg bekk bu ñu ñëwee rek ina ma planning bi ñu war a topp pour liggéey stade bi dinañ ci waxtaan ak yéen ñu planning bii lañu AGETIP wax AGETIP nee na tel date dinañu livrer suñu stade xaalis baa ngi fi place baa ngi fi li ci topp nag mooy dinaa teg benn place benn comité boo xam ne waa mairie bi ak ñi yëngatu ci wàllu sport ñëpp ñu mu yitteel ñu def benn comité bu mag boo xam ne ñuy àndandoo di saytu liggéeyu stade bi xam lu ci nekk ñuy ànd di ko dox di ko wax di ko topp ba keroog liggéey stade bi di pare loolu daal di nekk na suñu yitte ndax xam nañu ne Yeumbeul xale yi sportif yëpp yàkkamte ni stade bi pare waxuma la Yeumbeul mais département Kër Massar yëpp yàkkamte ni stade bi pare kon nañu ci def suñu kamtalay kattan ba stade bi pare dans les meilleurs délais mais en plus nag mu nekk stade boo xam ne stade bu mucc ayib la bu am liggéey bu aw yoon nañ ci def suñu kamtalay kattan relance des projets comme ni nga ko waxee effectivement projet yooyu yëpp nag yi fi ñu fekkoon ci projet état bi waxtaan ak ñoom pour ñu eggale ko ndax bi ñëwee dañoo seetlu ne projet fi Promoville defoon yu ci bëri dafa taxawoon wax nañu ko ministre bi dem naa jëm ñaajo daje coordonnateur Promoville wax ko nag projet yi ñu fi amoon wax dëgg yàlla dafa taxaw buñ sañoon ngeen góorgóorlu eggale ko jox nañu seen kàddu ne yoon dinañ eggale projet yu état bi am projet yi fi commune bi am aussi yëpp dinañ ci taxaw eggale ko ba yëpp egg yeneen projet yi ñu fa war a def tamit li ñu fa war a def dinañ ko def li ci budget mën dinañ ko def li ci budget mën dinañ taxaw uti ay partenaires yu ñuy jàppale boo xam ci Sénégal la ñu nekk ba bitim réew ñu jàppale ñu ci projet yi nga xam ne bëgg nañ ko def ci Yeumbeul ñu ànd ak ñoom ñu financer ñu ko ñu mën ko defar ngir liggéey Yeumbeul wax nañ ma ñan ñooy attribué ñan ñoo moom parcelle liste bi mi ngi nii 492 tur yëpp ñu ngi ci waaye nag mënu ma xam ñëpp li mën na xam ne liste baa ngi nii donc dinañ ko xool way wax ñu nga ne pourquoi 23 hectares 25 hectares 20 hectares wax naa ko léegi délibération bi ñu def en 2015 conseil municipal def ko dañu demandé woon état du Sénégal mu jox ñu 25 hectares ak lu topp décret présidentiel bi ñuy jox terrain bi président signé ko 23 hectares ak lu topp la ñuy jox bi promoteur bi dama di liggéey ci terrain bi ñu ne am na jafe-jafe ci site ba ñoom techniciens yi liggéey ñoo ko xam ba ne ba demee foofu daal ñaar fukki hectares lañ fa fekk kon loolu la ñuy jox moo indi 20 hectares yi kon nag loolu mooy tax ñu am 25 23 ak 20 hectares la ca des nag mooy 3 hectares yi dañ ko topp wax nañ ko ba ñu jox ñu ko bu ko Yeumbeul téye nit ak 3 hectares yi ñoom ñoo ko moom ba ñu fay jox ñu suñu moyen ndax décret wax na ko ba pare quel que soit alpha ñoom dinañ trouver moyen bu ñu joxee 3 hectares yi nga xam ne moom moo ci manqué
bu ñu ko jotee nag dinañ ko toog teg ko te wax dëgg yàlla bu ñu koy séddale waat nag xëy na li fi amoon coow li fi amoon ci 20 hectares yi fi weesu dinañu jàngal loo xam tubaab di wax jurisprudence que ñetti hectares bi ñu ko jotee war ko séddale dinañu sukkandiku ci yooyu fi amoon ba xëy na jafe-jafe yi ci askan bi amoon ci nañ ko séddalee ñu moytu ko ba séddale ko noo xam ne askan bi dañ jàpp ne ñii lañ ko war a séddale te boobaa nañ ci waxtaan li ñu ci war a waxtaan le bureau municipal le conseil ak acteurs yi fi nekk yëpp ba 3 hectares bi ñu ko jotee nan lañ ko war a tegee ci yoon ba nga xam ne daal askan bi dañ gis ne seen 3 hectares yi fi des ak ngeen néew joxe nañ ko joxe bu mucc ayib. équipement conseil municipal ak population oui waxoon nañu bi ñuy joxe fii parcelles yi ci 2015 ñu ne conseil municipal bi fi nekkoon ñoom ñoo porté projet bi def demande de délibération pour ñu jël terrain bi def ko site boo xam ne dañ fa def projet yëmbali mais nag code bi aussi dafa wax ne boo defee projet il faut nga def fa ay kër moo tax site bi ba ñu ko defee loolu yëpp def fa projet yi nga xam ne yëmbali bëgg na ko faa def terrain ya nga xam ne war na faa génn ci ay kër ñu war dëkk ay dëkkuwaay nekk ci juróom-benn téeméer ak fukk ak ñett nekk ay dëkkuwaay yoo xam ne commission bi fi nekk ak maire nekk ñoo ko war a joxe ñu ne comme ni ñu koy joxe rek war ko jox ay doomu yëmbal war ko jox doomu réew mi te dañu koy jox kenn di loon ko jaay dañu ko war a jox loolu nag conseil municipal bi nga xam ne kenn di loon fay dara te ñoom ñoo porté voté budget di porté projet bi bu ñuy dox doomu yëmbal te ñoom donte ay doomu comme ay doomu yëmbal lañu mën nañ leen ci joxaale ndax ñoom am na ci droit moo tax ñu ne conseil municipal boobu bii passé 76 la ñu woon bi ñu ko waxee ñu nank maire bi fi nekkoon ne kon 76 conseil yi fi nekkoon ku nekk na nga ko jox benn parcelle man nii conseil laa woon ci laa bokkoon jox nañ ma benn parcelle mooy parcelle numéro 14 bu ko dem ñuy fekk sama tur Babacar Ndaw lañ ci bind parcelle boobu ci conseil bii lañ ko jox en tant que conseil municipal bii passé boobu nekk bu ma woon maire yàlla def na aussi parcelle boobu numéro 14 ba léegi maa ngi ko yore am na ñu wax ne jotoon naa koo jaay mais nag xëy na dañoo nañu vérifié jotum jaayu ma ko parcelle boobu këyit gi mi ngi original mi ngi ak man numéro 14 jaayu ma ko ba léegi ma ngi sama parcelle maa ko moom mi nga ca terrain ba loolu aussi maire fi nekkoon wax na ne dina jox 76 conseils yi fi nekkoon yëpp ku nekk dina la jox benn kër donc loolu la ca des nag moom moo ko joxe xëy na moom mi joxe moo mën a wax kan la jox ak ñan la jox moom loolu mënu ma ci mais daal li ma xam mooy lii fekkee naa ko ci conseil municipal bi oui projet bi ndax impacté waa benn baraag yi la wax dëgg yàlla këyit yi ma jot délibération bi ñu defoon 2015 gisuma fenn fu ñu wax ne 23 hectares yi ko impacté benn baraag moo tax mu jóg te bu ñu def délibération bi fekkee woon naa ko waxuñu ko woon décret présidentiel bi gisuma fu ñu ko ci bind arrêté ministériel bi gisuma ko ci gisuma fenn fu ñu bind ne 23 hectares c'est pour les impacts de benn baraag ku ci am këyit bu ko wane aussi na ma ko indil mais gisuma ko voilà bu ma ko am tamit bu ko indee ñu xool ko mais document officiel yi ma yor gisuma ko ci te bu ma ko ci xoolee aussi ku ko ci gis na ma ko xool ma xoolal mais gisuma ko ci donc bon loolu leeral naa ak sama donc assiette foncière bi nga xam ne moo fi nekk tamit kon li ma wax am na loo xam ne waa mairie bi service yi fi nekk ñu ngi ciy liggéey pour jéem a xool li fi des ci suuf si lu fi nekk ñu mën a téye ci liggéey waa maire nañ ko téye ne lii maire bee ko moom yëmbala ko moom li ci des nag xëy na bu ñu demee ci biir audit dina gën a xóotal ba indi yoo xam ne li des ci suufi yëmbal noor yëpp dinañ ne lii moo fi des ci suuf lii lañ fi joxe lii lañ fi am lii ak lii la askan bi des boobaa audit dina ko leeral ñu ne lii nga xam ne mooy moom la yëmbal noor ci suuf yëmbal noor lii la moom ci suuf mi ngi nii askan bee ko moom loolu incha allah buñ ci eggee dinañ ko def kon nag defe naa ne li ma laajoon di tontu kon bu fekkee amatul question vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax ci teewaay jërë ngeen jëf. Merci.